mbokk internet Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar yu di koy yéen ca la gën a fës dañ koy daal di door nag coow lu topp nag kii di Ousmane Sonko ginnaaw ay kàddoom foofee ca Grand Théâtre ba mu ko yëkkatee ba léegi nag réew mi yëpp nag ñi si ëpp ci féete woon ca ku jëga ñoom nag ña ngi daal di yëkkati ay kàddu nag di ñaawlu li nga xamante ne bi moo di kàddu yu Ousmane Sonko yooyu nga xamante ne bi nag dañ koy jàppee bokk xoqatal dëgg. waaye nag moom ma ngay daal di xamle nag ne moom Ousmane Sonko kii di Mame Mbaye Niang borom Prodac nag deesu ko bàyyee benn yoon ak li nga xamante ne bii moo di loolee ñu ko dun tuumal des na ko topp nag ci yoon moom Mame Mbaye Niang nag dugg niru ba moom moomee ginnaaw kàddu yooyu nga xam ne Ousmane Sonko nag am na ci firnde ndaxte kan ma ngay xamle nag ne dossier yooyu nga xamante ne bii nag moom daan na ko tudd bu yàgg ba léegi nag dossier yooyu ma nga ca kaw taabalam Mame Mbaye Niang nag ñu bëri nag daal di koy tiital ci wàllug yoon nag jàpp nag ne bés bu ñu ko yóbboo nag ci yoon rek ak cànkuteefam mën na caa am loolee daal moo gën a fees ginnaaw kàddu yi nga xamante ne bii nii kii di Ousmane Sonko daal di woon na koy yëkkati foofee ca Grand Théâtre ginnaaw bi nga xamante ne mi ngi doon dajee nag ak ay militants yu bokk ci foofee ca Pastef